أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم saar wi ci topp mooy suuratu baqara. baqara nag tudde nañ ko ngir xisab nag wi ci yàlla di wax. banu Israil xew-xew daa mosoon a am ci seen biir, mooy dafa am kenn ci ñoom ku reyen keneen ba noppi nag di nëbb rey ga, ñu di ko jiiñante ka werante kan la. yàlla xamal yonent ba ni bu ñu reyee nag bu mel nangam, jël ca nag ba dóor ko néew bi dina dekki, dina wax kan moo ko rey. xisa ba bu gudd la, saar wi nag daf koy indi benn yoon ci yax bi, moo tax bu ñu jàngee saar wi rek dañuy daal di xam xisa ba yépp far. saar wi nag bokk na ci, mooy saar wi gën a gudd ci alquran ci ay aaya, moo ci gën a bari ay aaya. ginnaaw bi nga xamee ni jeexal nañu fatiha, saar wii mooy saar wi gën a bari ay aaya ci alquran, ndax aayaat yi nekk na 200 ak juróom-ñett fukk yu teg ñi, kii moom benn la wax. li ko waral mooy tuuti day am wute ci limub aaya yi. alif laam miim rek day am ñu ko tombolaaya, am ñu ci jàll, looloy waral rek ñu wute benn lim ci limub aaya yi, benn tomb. saar wi kon moo nuy jàngal xisam nag wa, waaye dina indi leneen lu bare bari ci biir njaboot geeg famille beeg ni ñu war a dundeeg, ba ci borom kër yi ak seen njaboot nañu war a nekkanteeg ñoom, moo xam ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi, yooyu yëpp saar dina ko indi. waaye nag xisab nag wi moom da ciy yaatu lool. bopp saar wi nag moom la ñuy tàmbalee ci arafi xijji. bismillahi ci tur yàlla la ñuy tàmbalee. rahmaani moom mi xéwalee ci àddina ñëpp bokk. rahimi mooy yëram juliti bu àllaaxira dugal leen aljanna. prix mi weesu woon na léegi. alif laam miim, araf yi ba tey nii rek lañ koy jànge, kenn mënu koo boole, kenn du ko boole. alif laam miim dañ koy ijji ba léegi, amul kenn ku fer ijji ci araf yi ba léegi. li ko waral mooy secret bu rëy bu ci nekk ak mbóot yoo xam ni yu xóot la. moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi mufassiruuna yi dañu naan allahu aalamu bi muraadi, moom nag mooy prix ma ca gën a wér, ndaxte sunu lenn ci sunuy attee nekku ci lu ñu nuy attee ci lenn, wala lu ñu nuy digal wala lu ñu nuy tere. kon nag yàlla akub yonentam rek ñoo xam araf yooyu la muy tekki dëgg-dëgg. teewul nag am na ñoo xam ni seenu gëstoog seenu lu ñutu dina dem bañ naan dañu ko alif aloo laam aloo miim, di mel ni kuy wooteente ka nit ak a waxante. déedéet nag, waaye li gën a wér daal mooy allahu alam bi muraadihi. leen waxan léegi rek sunuy digaluñ nu ci, terewuñu nu ci, atte benn nekkul ci bu jëm ci nun. nee nañu jibril mi ko doon indi di ko jox yonent bi sax xamut lu muy tekki, ndax bi mu jëkkee indi aaya bii wala boog araf yi te ñu tomb ko laaya ndax am dooleem, yonent bi da ko ne xam naa ko. dañuy alif, yonent bi ne xam naa ko de. laam mu ne xam naa ko. miim mu ne xam naa ko. jibril ni ko kon nag yaa ma ci tane, kon yow yaa ko xam, yaa sa borom. jibril sax xamut lu muy tekki. nii la tontu yonent bi keroog, waaye lu yomb xam la. yow tey boo bindoon tey sa mbind kaste ko, dugal ko ci lettre, kaste ko, yónnee ko, jox ko ndaw, fekk bi nga ko koy jox tëj nga ko, ni ko demal jox ko diw, te moom ñi du ko tijji ci diggante bi. yow mi ko yónnee nag bala moo àgg nga ne ko loo lii kat nangam la, kon bu dikkee rek bu la ko joxee, ndaw li bu la ko joxee bala moo dem wala bala nga koo tijji, mën nga ni xam naa li ci ne, te muy dëgg, te moom ndaw li nga xam ni moom lañ ko yónni woon du ko xam. noonu rek la demee. kon alif laam miim, allahu alam bi muraadi, taalika lii alkitaab, mooy téere bi nga xam ni téere bu mat la. téere bi nga xam ni téere boo xam ni dara du ca dugg ci caaxaan, ci kanam ak ci ginnaaw musu cee am. kon zalikal kitaabu cëy bib téere laa rayba, amul sikki sàkka fii ci moom ni hudan njub la. moom alxuraan njub rekk la, waaye lil muttaqin, ñeel ñi ragal yàlla ñoo ciy jube. alxuraan bi mu nekkee njubit, ku ragal yàlla kooko lay dimbali, koo koy jube ci moom. ñooñooy ñan nag? allazina mooy ñi nga xam ne yu'minuuna dañoo gëm
kuñ gëm yàlla bil xay bi ci kumpa ndax gisuñu ko danoo gëm yàlla te tegunoo sunu bët ci moom waaye gëm nañ ni mooy yàlla kon nag looloo yuminuuna bil xay bi wa yuqimuuna ñuy saxal di taxawal salaata julli yi wa mimma razaqnaahum te lañ leen wërsëgale it yunfiqoon dañ koy dundalee والتين والزيتون وطور سينين seen émission tafsirul quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiang Info war a andil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19h ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al quran asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعملوا الصالحات